قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ سورة الكهف في يوم الجمعة أضاء له من النور ما بين الجمعتين. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na képp koo xam ne jàng suuratul kahf ci bisu ajuma yàlla dina ko leeralal diggante ñaari ajuma yi maanaam ajuma ji nga ko jànge boo muy delsi yàlla dina la ci defal leer ci diggante bi. kon jàng suuratul kahf ci bisu ajuma lu amay ngëneel la. am yeneen xarit yu ci ñëw yoo xam ne yu gën a feddali ngëneel loolu la. kon jullit war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax saa bu ajuma jotee mu jéem a jàng saar woowu nga xam ne moom mooy suratu alkahf guddik ajuma ak bisu ajuma nag saa bu ko jàngee baax na. guddik ajuma mooy guddik alxames ci guddi bët set ajuma bëccëgu ajuma nag mooy ajuma bu ñu xëyee bëccëg gi ñu yendoo loolu mooy bëccëgu ajuma wallahu tabaraka wa taala aalam.